waa salaamaaleykum père ñooy siyaar. yal na yàlla nangu siyaar my boy. waa père dégg nañu semaine bii la saison 2 suluxu di jeex. donc yow nan nga gisee saison 2 bi ak lan ngay wax fan si saison 3 bi di ñëw. waa my boy d'abord di remercier parents yi parce que gis nañu ni ñoo ngi jëndal seen doom yi livre les sketchs de suluxu donc ñoo ngi ñuy dooleel. waaw loolu aussi am na solo. parce que dafay prouver ni parents yi aussi li ngay def intéressé na leen donc am na importance. voilà my boy moo tax li may wax gars yi rek mooy saison 2 suluxu samedi lay jeex mais nañu xaar saison 3 bi parce que damay ñëw en force pour toj la maison dans les Sénégal. ah bon. waaw my boy saison 3 bi dama war a jël deuxième femme. non attends père je t'arrête. yow mii ñi ma ngaa jël deuxième femme xanaa da nga bëgg ndumbe rey la. boy man faalew ma ndumbe de te duma yam foofu. saison 3 bi dama war a nekk le chef de quartier dans le quartier. kon père saison 2 bi da nga ndaree jël deuxième femme ba pare nekk chef de quartier. waaw my boy. non kon saison 2 bi du yomb de. barki sëñ nga ci faal bu ndaree yomb yal naa nekk tiga dege ñu may maafee. boy mbaa ma nekk ceebu jën rek ndax xam naa ni Sénégal moom ceebu jën moo fi gën a sonn chaque jour ñu lekk ko.